sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni abukara. kon fa mu nekk yàlla na ko yàlla xaare yërmande yëkkati ko ci arjanaam gi gën a kawe. dine tànk yi fi ñëw tey te di tànk yoo xam ne ñu bare ci biir Sénégal waajal nañu ko, ñeneen ñi egsi nañ, ñeneen ñi am gàllankoor. boo xalee seen xol tamit Touba nga fi fekk, te boo duggee seen xol Touba moo ci nekk. ndax cant gi sëñ Touba woote ñun ñëpp ci wuy si ngir santale ko yàlla mi nga xamante ne biñ ko bëggee jaay doole dafa delloowaat tàllal ko loxo toroxlu ba yàlla ko may ko ndam ci ay nonam, waaye may ko ndam ci ndam goo xam ne day romb jamono. ndax bi loolu doon am yàgg na, te mel na ne tey jii la xewe woon bu ñu xoolee rek ci njàngale mi. kon lii di doole ñaan delluwaat ci suñu boroom la ko daane. lii di toroxal tamit giñ ko bëggoon a def leen ci jiitu toroxlu jëmale ci suñu boroom ak ci yonant bi nga xamante ne moom rek la bëggoon. gàddaay gi tamit nekkoon ci moom aj goo xam ne liggéeyal ci suñu boroom lu ñu nekk di gis te di ci xéewalu tey gi. kon alhamdulillahi rabbil alamin ci nu mu ko bëggee woon ci cant. di la ci ndokkale bu baax nag, ndax xam naa ne tooginu sëñ Touba lu diis la, waaye nga mate ko lool Mbàkke. ñu xam ci lu bare ci ni ngay dugalee sa loxo ci lu kenn yëgul, ci liy defar, ci liy tabax, ci liy boole, ci liy dalal ak ci liy jàmmal. kon dañu lay sant bu baax, di la sant ba fa sant yem, waaye di la ñaanal yàlla mu bàyyi la suñu kanam lu yàgg lool te mu ànd ak wér. ndax dëgg réew mi sant nañu yàlla ci biñ la amee ci jamono ji ci biir réew mi. di delluwaat nag ci li ma fi waxe woon, mooy doylu la, wóolu la, doyloo la kilifa, doyloo sa xel ak sa xalaat te di la déglu ci lii nga xamante ne nattu la ci man yàlla teg ma ko, muy jiite réew ci jamono ji. li ma ci namm rek mooy ci li ñu sëñ Tuubaa woo, mooy jaamu yàlla te awale ko ci jaam yi. te ni jamono metti yéene googu la ñuy xëyee, moom la ñuy fanaane, te ci la ñuy dox ngir matal ko, ngir askanu Sénégal gi yaakaar gi nga xamante ne tegee nañ ko suñu kaw réew mi ci gannaaw coobare suñu borom, mu doon loo xamante ne daf ci gis boppam ci lu mu doon xaar ci yaakaar. jàppale gi gis nañu ko, sant nañu lépp bu baax, xam nañu ne ci ñaan nga dëkk, ndax dangaa njaboote ñëpp, waaye dañ lay gën a tàllal loxo di ko sàkku ci yow. Sénégal yëpp lañu bëgg a amal njëriñ. fu ñu yeewoo fi Sénégalais nekk, si li nga nekkee ci jafe-jafe, dañ koy gàlloo suñu loos, di ci dox, di ci wax, di ci nasi pexe ngir mën a saafara jafe-jafe yi ak liñ ci mën. waaye ci Touba gii ma ñëw dafa nekk nag bërëb goo xam ne bërëb la ci bërëb yi, ndax solo su mu am, ndax mbooloo mi fi yeewoo ak nii dëkk bi di màggee, dafa amul beneen dëkk bu mel noonu ci biir Sénégal. ñu xam ne nag kon
donte ñu ngi dawal ay programme yu bari ci biir réew mi te noonu lañ ko fas yéene jàppe ba sénégalais bu nekk foo mën di nekk nga yëg ne nguur mu ngi sa wet nga yëg ne li ñépp bokk yaa ngi ciy jot sa wàll waaye fii jafe-jafe yi nekk dañ ñoo soxal lool ba tax na mu am loo xamante ne fokk ñu gunge ko mooy ni dëkk bi di màgge gunge ko ci aménagement ak urbanisme maanaam ci dëkkuwaay gi nuñ koy organiser waaye gunge ko tamit ci ni dëkk yi di màggee dafa am tamit jafe-jafe yu muy jur yu mel ni mbënn mi yu mel ni ndox mi ak yu mel ni leneen ak leneen ba tax na jël fa ay programme te am ci sant nag ci li nga xamante ne jot nañ ko def te xeeb ko lool muy ci wàllum ndox mi liñ ci namoon ñu ngi ci ndax am na ñeenti forage yoo xam ne fexe nañu ba mu nekk yoo xam ne ñu ngi daw muy ñett ak boo ci boolee bu daaru tanzil muy ñeent ci màggal gi tamit ndigal gi ma jox ministre de l'assainissement et de l'hydraulique mooy mu àndi fi lu mu yees nu mu tuuti juróom fukki camion ngu citerne ndax ñu mën a taxawoo askan wi ci ndox mi ak fépp fu ñu mënta nekk noonu tamit lañ ko waxee ministère de l'intérieur ngir lépp lu ci kaaraange ndax fii ku fiy ñëw xam dëgg li la yëkkati ak borom dëkk bi lu mu ci namoon waroob sax andi luy loraange waaye doomu aadama nag day na doon doomu aadama rek waaye lépp li ci war état dina ci matal liy tànkam ngir kaaraange gi mat ngir ñëpp nga ñëpp ñëw ci jàmm màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm ñu ngi liggéey tamit ci bassin de rétention yi rawatina bu Daaru Rahman bu Pofdy ak bu Gàbb yi nga xamante ne commencé nañu ak exutoire fi ndox mi di demee ci wàllu côté ndokk tàmbali nañ tamit di liggéey ci lépp lu wër grande mosquée bi kon lii ñu nekk di def programme bu yaatu la ci fan yi mujje rawatina ci semaine bi ci programme ren 15 milliards yi dinañ ko ci dugal ba mu jeex waaye sax ndigal gi ma jox ministre des finances mooy na baral ba programme bi war a nekk 60 milliards ci ñeenti at ñu baral ko bañ a xaar ñeenti at ndax feeg ñeenti at Touba nu muy màggee dina gën a wone xar kanam goo xam ne dañ ko war a gunge bu suñu yéen matee balaa ñuy egg foofu incha allahu rabbi lii di problème mu inondation bu jeexul tamit Touba du doon luy sonal ci waa Touba ñaanal ñu bu baax Mbàkke ndax doyloo nañu sa ñaan yi ndax ñu mën a matal yéene googu bu loolu weesoo nag mooy tàllalaat loxo di ko def en tant que taalibe ci kanamu sëriñam di ko def en tant que doom ci kanam waajuram waaye di ko def tamit en tant que njiitu réew moo xam ne xam na fi réew mu toll mu doy loola wóolu la ci sa ñaan ndax xam sa digganteeg suñu borom ngir jàmm sax dakk ci biir réew mi ngir juboo mën a am dëgg ci diggante sénégalais ak fu ñu mënti bokk ngir naataange mën a tuuru ba sénégalais gu nekk nga yëg ko di ñaanal ñi fi ñëw yàlla andi leen ci jàmm delluwaat leen ci jàmm di ñaanal magalum jàmm di wax ne nguur gi ci nu mu ko doon defee dina taxaw bu baax lu ëpp lu mu doon taxaw Touba ngir lépp mën a mate lii moo nekkoon kàddu yi ma bëggoon yëkkati Mbàkke di la sant bu baax di la gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. tubaarkalla yàlla nga wax ji lool président de la république yàlla nga wax ji lool ku dégg sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni bukara